waaw man maa ngi nuyuwaat Yarax bu baax a baax parce que li ma waxoon rek laay wax Yarax yaa tout Yarax yaa tout loo bëgg rek am na Yarax waaw loo bëgg rek am na Yarax. muy ànd ak man waaye xam naa ne ji na ma loo xamante ni naa ko fay. ay mbokk nga. sama lépp sama dara la sama lépp la waaw. 100% bi lan la yokk ci bébé Ama parce que gis nañ temps yi suuree ngeen macha allah di àndandoo suba ngoon guddeeg bëccëg di entraîné ndoo lan la yokk ci yow. waaw li may wax rek waa 100% aw ma seen fay ñi samay grand lañ ñi samay papa lañ ñi samay nijaay lañ barke Alxuraan ma jël cër bi jox leen ko ñu delloo ma ko muy ñëpp chaque jour maa ngi seen ginnaaw barke Alxuraan ma jël nuyoo bi rek maa ngi ko teg ci papa Africa teg ko ci papa Moussa Ndoye sama grand wës jàmbaar Thiatou Yaraax grand Loso Pape Diop bu ma jël nuyoo bi teg ko si ñoom rek jàll nañ ko si ñëpp. mais ñamax bi lu ko waral ndax sa yaram moo tàng nga yàkkamti adversaire bi wala lan. parce que gis naa ne instant bi moom. songu ma rek nga nar de. Lamine. waaw. ma gisee ñii. waaw. liy jóge si man day bari. waaye wala maa sant kenn. damay sant sama grand Ahmed. merci aw ma fayam. merci barke maam Seera Fall. merci. amaan na lamb ji lu ma si daje rek ba confiance ma si am rek moom moo ma tax. macha allah te amaan moo tax tiitatuma rafuma keroog wax naa ko si lii bi signature bi amatuñu fayam ñun waa Yarax gépp 100% Yarax bi jooytuñu dara dañ doon jooy ku ñu jàppale waaw bañ ko gisee ba léegi wallaay suñu xel mi ngi dal lu ñu koy fayee na ñoo xam du ay wax jëf lay doon gis na bolo gi ni mu ki taxawee amaan dama naa bu doon sambalo gën na lépp barke Alxuraanu Karim combat bi li ma si def lépp moo ko si def ar ma soxlaa xaalis woo ko mu jox ma xam nga dem mu jox ma 800000 barke Alxuraanu Karim préparation ñëw jëndaat billet yi bari ne ma amaa loo bëgg dama koy def te amaan na di si man kese mbëri Yaraax yëpp ñëpp a gis seen bopp si moom. léegi moom nee na li nga bëgg yëpp dina ko def ndax moom li mu bëgg di nga ko def waa Yaraax li ñu bëgg ndax di nga ko def mercredi. waaw Lamine man xale laa xale laa ku gestu gis wës jàmbaar gis Moussa Ndoye Thiatou Yaraax Pape Diop bu Loso Fallou Bogaan yaa ngi dégg sama grand yi may gestu di gis si ñoom sa tour jàkkaarloo sama coach yi ñi may daj coono yu métti wallaahi amul moo war a tiit gaynde mu jàkkaarloo moom samay dox si kaw avancé. waaw gaynde ngay jàkkaarlool. waaw surtout bàyyi na du gaynde. sël mu dem ngeen mu ñëwaat. moom sël mu ngeen mu dem ñëwaat moom sël. ngay naan ma ay lii. ngeen mu jàkkaarloog si tabaar. sël mu ngeen mu ñëwaat. yow kese nga jàkkaarloo ak Siteu bu ànd affronté ko. lu mu def daanu mu gaaw mu daanu mu yéex mu daanu loolu laa ko yóbbante. mais façon bëre boobu muy bëre bu salté boobu noonu di egg adversaire am fu sori bu fa eggee ak yow lu ko ci mën a fekk. Lamine yooyu ñooñu ak man duñ kenn dinaa la Yaraax man maay gaynde gu mag gi te man na jox capitaine ma takk ko ku lekk sama avance wallaahi boo ñëwee ba si buntu pargam lay jàpp dugal. jëfandikoo lu ma neexee bàyyi la nga dem. amaana mooy loolu si demande maa ko gën a nekk xale maa ko ëpp doole maa ko daa ko bëre si demande soxlaawu ma ko moom Ada Fass laa soxla du ma si jóg chaque jour. Lamine. waaw nga ni Siteu bu àndi. waaw nee naa ma sama facture laa yor. damay joxe rek. pare gu ma si demande ma ko joxee pare keneen laa joxaat. koo waxoon sax. Medina Fass. waaw. ñëpp man seulement leen man barke Alxuraan man xale laa Lamine te dama am doole ginnaaw suba ñu xale man xale laa si heure yi man xale laa. mais la muy bëre dara jaaxal la ci. si demande di mënu bëre ma ko waxee dañuy yaakaar ne may jëg gaanaa 50-50 bi du lamb 50-50 nangu ma ko sax. lamb lan la. Lamine kii ci parc bi la dëkk boo gëstoo gaynde yi ngay digg ñuy xiiru. gis naa Yaraax seul moom parc. gis naa gaynde ak bukki. te ñun tiituñu dara parce que Ahmed Dramé dafa rek suñu ginnaaw ñu jàppale ñun ñëpp lu ñu am lu nekk mu ngi ci teg loxo di ngemb di contact ak mbëri autorité mel nii moo ko def Yaraax ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm xam nga jàppale na ñun ñëpp kuy bëri mu bëgg la 15 bolok jox la ay millions yu bëri amuñu moom ñuy waajal comment Moussa Ndoye ci kàttanu yàlla ak Lo Sodo ama mercredi dañ koy gunge ci kàttanu yàlla ma am ndam mafia bi kenn du ko tas maa ngi dégg ay wax nag gars yi naan nañu tas mafia bi kenn du ko tas nekk leen ci lii na ñëpp ànd waaw gaynde yaa ngi fi tey jii ñun waruñu wax comme li ñu waxoon la ñuy wax ama liñ ko war a wax yëpp wax nañ ko li ñu war def ak moom def nañ ko jour si la ñuy xaar yàlla mi am kattan ak mi mën yàlla nañu yàlla may ndam yàlla na ko yàlla may ndam su fekkee mag dina ñaanal rek mu am ndam ama maa ngi ko ñaanal yàlla may ko ndam kaddu yi nag mooy li ñu wax ñun li ñu war a wax na ko wës wax ak caat ñoom ñooy samay doyen ak gars yi yëpp maa ngi nuyu ñëpp Bathia Mbaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax coach Aliou Sarr ak Père Vieux ak Fall Yaraax ak
bàyyi ñu benn kër Souda bi nga xam mi ngi fi ñu ngi leen nuyu lu baax a baax a baax di woo waa Yaraax mention spéciale waa Yaraax na ñëpp génn. waa Yaraax di ngeen génn. Dramé ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. mercredi waa Yaraax di ngeen génn. coach yi 100% Yaraax yi mais bébé Ama moo xewle dama bëgg yéen ñëpp nañ tàccu bébé Ama su xewlee Yaraax moo xewle sànq daga ni ndax ñul du ñoo ragal cité anti dama bëgg na xam ne fii Yaraax ragal dëkku fii ragal dëkku fi soo xoolee ñu fi nekk nga xam ne fii ay amul ay ragal dañuy dem arène ba incha allah mercredi comme ni ñu ko tàmm di ko defee at moom su neexee yàlla takkusaan bu nekk nag ba muy commencé carrière am ba léegi bii mooy suñu combat capital la suñu bakkan lañ si def te dañoo bëgg ndam li bébé Ama indil ñu ko fii Yaraax incha allah moo tax ba mu waxtaanee ak staffam ñëw naa ak jàppale démb ba mu waxtaanee ak staffam ñëw naa ak jàppale ma ñëwaat encore jënd 5 blocs jox ko waa Yaraax gratuitement pour que ñëpp mën a dem si combat bi jox naa teg ko si loxo jiite pour que jeunesse su Yaraax épanouir jeunesse su Yaraax mën a épanouir mën a génn ñu mën a jàppale seen mbër ndax fii nii nag lu nga gis nii roi des arènes dina fi génn ku jàppale waa Yaraax jàppale 100% Yaraax roi des arènes dafiy génn incha allah te su fi duggee naat su neexee yàlla jërëjëf. waaw Lamine fa ma woolee Lamine maa ngi woo sama mafia yi nekk Yaraax yëpp bàyyiwuma fenn dama koy tere montagne yaa ma dégg feeraay jaaruwaale jàppoo wali daan neexle jàpp feeraay xam nga nante yëpp dali foor cité Daaru Salaam yaa ngi dégg jëm ba Kappa xam nga jëm ba Yaraax kip Kappa Bel-Air waa Yaraax képp maa ndoom mool yi mafia géej gi cek maani kuy dawal moto rek maa lay woo si combat bi yaa ngi dégg mafia bi ñoom Bakary jël naa lii bi teg ko sa loxo gis naa taxaw gis naa lépp xam nga ñëpp aba waaw teg ñoom ñëpp maa leen di woo si lii bi xam nga mafia bépp waa Bawol ma dëkk Nduuf Ndeng leer Njeen Jokkul Mbewaan ñëpp ba Xombal bu kenn des waa Touba ñëpp xam nga sama waa dëkk aw ma seen fay muy waa Nduuf xam nga waa Nduuf aw ma seen fay gis naa taxaw gis naa lépp gis naa coono yi waaw ak sama ñaari booy ñu tëj waaw metti na ma lool wallaahi te ay xale la ay ndaw lañ waaw ma ne gars ñu leen di ñaanal di saako ay ñaan si ñoom ñu bañ leen a fàtte xam nga billaahi di leen di ñaanal caabi xolal fete leen kanam ba ñu mën a dox seen soxla wallaahi waaw ñu gars yi ñu ànd ak dal xam ne le 17 ñoo ko fa am ñu teey ñëpp ñu ànd demee sax ñu xam ne ñu ñëpp ñoo bokk ndey ak baay ànd ak dem si jàmm ñibbi si jàmm ma dem jël ndem li si jàmm ak salaam di woo maam Cheikh ama fayam maam Cheikh